dinaa leen jox benn njëriñ yéen ñëpp ngeen jël ko. ñi ko mën a bind nañ ko bind ñu ko mënul bind nañu neexal ñu bind ko. mbokk yi njaber mooy sixr. alquranul karim saar yi commencé isa juróom-ñaari saar la bu ngeen demee ngeen gëstu ko. saar yi commencé isa juróom-ñaari saar la comme isa waqaatil waaqiya isa jaakal munafiqun isa samaaw saqat isa samaaw kuyrat isa samaaw fatarat yooyu noonu le isa zullatil ard isa jaa nasrullahi muy juróom-ñaari saar yooyu da nga koy bind benn bu nekk da nga koy bind ak xalimaay boppam. benn saar bu nekk ci juróom-ñaari saar yooyu da nga koy bind ak xalimaay boppam benn bu nekk xalimaam nga teg ko ba juróom-ñaari mot nga am juróom-ñaari xalima. boo noppee raxas saafara bi ba pare nga jël xalima yooyu le daal di koy damm dugal ko ci biir saafara gi nga sangoo ko ba juróom-ñaari fan. xanaa leneen lu jóge ci yàlla de waa ñu fas la wala njeber wala yi ni mel tàqali ko nga ak moom yal nañu njëriñ seen yóbbala ngoog Mbectemi TV excel ak jàmm seen YouTube Mbectemi TV la chaîne de islamique mouridisme actualité diine ak jamono ma lay ñaan bala ngay seetaan vidéo bi nga abonné bés kolos bi nga xam ne suñu benn vidéo dootu raw pour nga abonné yomb na da ngay ñëw fii bind s'abonné nga daal di cliquer boo cliquer mi li nga daal di cliquer waat mi li nga tànn option bi ci kaw jeex na loolu rek la bu ko dee suñu benn vidéo dootu raw merci.